amiin yaa rabbi. waaw. waa maam nu ngi lay nuyu di la ziyaara ñun de waa Thiénaba lañ. bëggoon a xam alxuraan moom noo ko def ba mokkal ko. alxuraan. xanaa di jàng bis bu ne di tari rek. waaw su ma saa ma jàng di jàng ba ngoon jot. ba ngoon jot ma dañu ma sawal ma tari. bu subaa ñu dellu ma saar. ca boobu ñaataat nga am. boobu am nay sët. boobu am naay sët bi. boobu am naay sët bi man gis nga ajjuma dama feeram soow. ba ajjuma ja desee. sama bàyyi Aroona Njaay mu jàngal waa kër sëñ Aji ak i doomam. mu daal di ne boobu jigéen ba mu mën a ko bootal sama doom bi teg ko ci loxo sëñ Aji ko yow nag yaa moom laa koy laaj. xaw ma lu may waa kër sëñ Aji xaw ma lu may ay doom te ñoo may jëriñ ñoo may defal. lu may sol ñoo ma koy jox. lu may lekk ñoo ma koy jox. waa samay doom defal ñu ma dara waa kër sëñ Aji kër ak i sët. ñoo may waaye sama bàyyi Aji. xam nga ne fii daara ji moo doon njëkk ji ak ji jëkk bu ñu ma daan reer ba pare bàyyi daal daal dikk ne ma sa bàyyi ñoo nga daal di ñëw ma daal di fokk sama paan ak sama bale sama taru daal di ñëw fekk ko ci jàkka ji mu nekk di jàng ma nekk ci wetam di bale ba yeggal daal di yanu sama paan aw yoonu këram dem ca këram bale ba ñu nodd fajar mënu ma demal jàpp julli bi dooga dem kër macha allah. yaa ngi jàng alxuraan ba léegi. maa ngi jàng fi kaamil bi. kaamil bi ñaanu ma yàlla tàggat moom ba sama ruugi rek na ruut ci jàkk ji mbaa ci daara ji. kaamil bi. ñaanu ma yàlla tàqali ko moom. ñaataat nga def pour mokkal. man de xanaa li ma def ci mokkal bëri bi. te boobu am nga ay sët. waaw. mu di bàyyiwuma saa bu ma séddalee añ ba noppi li ma daal di yéegi ci kaw ak gone yi may sax ma ne ko di ma sa may jàng di jàng fi laay jullee tàkkusaan bu ma séddalee du ma dellu kër ga fi laay jullee tàkkusaan bala maa ñibbi damaa séddale reer ba noppi damay séddale reer ba noppi doog a dem waaw sëriñ Aadi Touré fa ma jaar ak moom su ma leen ko nekk yoon fii kay ngeen yeddi ko sama bàyyi ay saa bu ma masaan njël jot booba luy nuru taraawo amul ci faas luy nuru ab tabax amul ci faas tabax benn dëkk bépp laa wax nag benn tabax néegi ñax waa jëtti ñoo ko daan tabaxat xam nga am néegam ba ma ko ñaari lan la amal xam nga fu mu daan tëdd ci mat laa bi ci suuf bu ma dikkee maay lay néegi nii di kenn du ko dégg maa koy lay ba mu yegg day teg juróomi siwo ne ma siwo boo loo for defal ci biir siwo loo for defal ci biir siwo su ma foree ñaar fukk def ca dee siwo su ma foree ñeent fukk def ca dee su ma foree juróom def ca dee su ma foree per wurus teg ca dee su ma foree per bënn teg ca dee ba siwo ya fees ba siwo ya fees mu daal di woo jigéen ñi dëkk bi ngay boggal gerte daal leen di séddale xaalis ba lépp ba mu jeex. macha allah séddale leen séddale leen si jigéen ñi si léegi nag li ñuy sàkku mooy boo ñu mënee bégal tuuti ci alxuraan. waaw taril ñu tuuti alxuraan rek. ma taril leen tuuti. waaw ma taril leen tuuti yàlla. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا وهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأسسنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون ما شاء الله جزاك الله قالوا ربنا يحلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين ما شاء الله جزاك